Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi jee nag am ca Touba ca Daaru Xuddus ca yoonu garage yu Daaru Ba ci ab bâtiment R+3 boo xam ne dañu ko doon tabax te pareegul moo daal di daanu ba juróom-ñetti doomi aadama daal di cay ñàkk seenu bakkan juróom-ñaar nag ñoo ca jëlee gaañu-gaañu yu métti beneenu xibaar sax génneewaat ca mbir moomule ni ngi ci suba gi di xam leen na bilan ba daal dina yokk fukki nit ak benn jamono ji ñoo ca ñàkk seenu bakkan dañ ca dikk ci biir xibaar yi dawalkatu jakartaay ci diwaan bu Kaolack jamono ji dañoo daal di mer lool jëm nag ci kenn ki nga xamante ne bii dafa daal di bokk ci ñoom mu daal di ñàkk bakkanam ci ab accident boo xamante ne bii am na ko ci digganteem ak benn oto waaye ñu ne daal ki nga xamante ne bii moo di borom oto ba teguñu ko bët moo di gisuñu ko ba noppi it tamit nag daal di wut taxawu benn yoon ki nga xamante ne moo di dawalkatu jakarta boobulee ba mu daal di ñàkk bakkanam ba tax na ñoom jamono ji li ñuy daal di sàkku mooy yoon def li war ca mbir moomu lee ndax daal naqar dong la ñu ci daal di jëlee ndax daal ñoom li ñu daal di seetlu mooy bu leen mbir dalee ci biir dëkk bi du ñuy am benn yoon taxawaay boo xamante ne bii dina bàyyeekoo ca kaleen def mbir moomu lee dañ ca dikk ci biir xibaar yi xeex mbirub góor jigéen ci réew Sénégal criminalisé ko tax yi tamit nag ba ONG Jamra daal di taxaw yi tamit nag ak askanub Ndakaaru ñu génn amal ñaxtu ngir tamit nag fexe ba lu jëm ci wàllu góor jigéen googule mu dakk fii ci biir réew Sénégal dañ ca dikk ci biir xibaar yi lancement bi amal nañu ko nag jëm ci campagne yu séddale sànke ci diwaan bu Kaolack ñu koy defee woon nag ca poste de santé bu Sam ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lu jëm ci wàllu wér gi yaram bi ak askanub Kaolack lépp rek ngir séddale sànke ci biir askan wi ngir ñu jotee si mën a it tamit nag fagaru ci jàngorob siburu daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca doppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai atum ñaar junne ak ñaar fukk ak juróom njàppal ko du sekk kenn me lañ seen ci machine bi nama ko junjee woon ca bopp ba nu lay duggee ci yàttal week faram fàcce bi ji nag am ca Touba ci ab immeuble boo xamante ne bii dafa daal di daanu ni gi démb nag immeuble ba mu nga faytee nag ca Daaru Xuddus ci yoonu garage Daaru bi la fa daal di tukkee daal mooy juróom-ñetti doomi aadama ñoo fa ñàkk seenu bakkan ci saasi juróom-ñaar nag ñoom ñoo daal di jëlee foofulee ay gaañu-gaañu yu métti tax it tamit nag ñi nga xam ne ñoo di takk der yeeg sapeur ñu nga duggoon ni tamit nag di wër ñeneen ca biir waaye xibaar yi tamit nag jukkee na ci suba ne bilan ba yokku na ba toll na jamono ji ci fukk ak benn ka Mamadou Moustapha Mbaye dibeer bu tiis lool ci Daaru Xuddus ci yoonu garage Daaru benn immeuble moo daanu fekkoon na foofee ay maçon doon fa liggéey juróom-ñetti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan juróom-ñaar yi am ci ay gaañu-gaañu yu métti ba léegi ñu ngi wéy di wëral xool nees nañuy def ba gis ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir décombres yi commandant Mame Diène Ndiaye. à 15h23 lañ ñu woo ne dafa am benn bâtiment bu ñu doon tabax te pareegul mais mu daanu voilà am ay nit yu nekkoon ci biir di ci doon liggéey léegi premier secours yi bi ñu egsee effectivement gis nañ ko ne c'est un bâtiment R+3 à l'adresse indiquée daanu partiellement du bâtiment bi yëpp a daanu mais une partie du bâtiment fekk malheureusement am na ñu nekkoon ci biir maintenant biñ commencé opération recherche ak sauvetage yi jot nañ cee sauver juróom-ñaari nit yu am ay gaañu-gaañu on les a évacués ci hôpitaux yi nekk sur la place malheureusement am na ñoo xam ne tamit dañoo ñàkk seen bakkan opération yi nag ça a nécessité ñu mobiliser fanweer ak juróom ci ay sapeurs pompiers dont ñetti officiers ak spécialistes yoo xamante ne opération yu mel nii dañ leen ci woo renfort parce que ñoom pour le moment Dakar lañ basé wu. Moussa Tine moom mi nga xam ni kon mooy directeur bi yore wàllum construction ci réewum Sénégal te ministre de l'urbanisme yabal ko di wax ne xolam jeex na lool ndaxte li mu fi gis daal mooy ñi nga xam ne ñoo doon tabax daanaka li ñu doon def xamuñ ci dara. On a constaté que aucune règle de construction n'a été. amul benn sart bu nga xam ne tabax laaj na ko bu ñu respecté te it matériel bi ñu utilisé baaxul poutre it ñu ko defaree baaxul. Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM.
ñu demaat ci beneenub jéeye mu di accident bi nga xamante ne bii nag amoon na ci diggante église Casaville ak ñetti guy ci benn borom dawalkatub Jakarta ak auto particulier ñu ne nag borom Jakarta boobu lee dafa jaaree daal di ñàkk bakkanam mu nekk ab tiis boo xamante ne bii wàcc na ci kaw dawalkatu Jakarta yi ñoom nag dañ caa jëlee naqar ndax nee nañu daal ba seen mbokk moomu lay ñàkkee bakkanam teguñu bët ki nga xamante ne bii moom moo ko daal di mbëkk kon la ñuy daal di sàkku daal mooy yoon def li war ca mbir moomu léeg seen kaddu ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. Khalifa Touré tombé naa ci bi ma ñëwee fekk naa action bi welo bi oto baa ngi ci kawam ma fekk client bi ak chauffeur bi doon dawal welo bi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi tëdd si suuf borom welo bi moom avant sapeur di ñëw moom wàcc na léegi nag ñun li ñu am mooy que ni carrément mënuñoo nangu nit mbëkk suñ mbokk wala mbëkk doomu aadama ba pare nar a arrière sa oto dem lu métti métti bakkan nga laal li nga am mooy que ni yow police am na fi sapeur am na fi ñeneen ak ñeneen am nañ fi ñu mën a teewee loo xamante ni carrément ëllëg dinañ am luñ mën a teg ci suñuy loxo ñun ñi nga xamante ni ñun la suñ mbokk wàcc li ñu métti mooy ñun borom vélo yi dañuy ñaan lillaay war a suul ñu respecté ñi ndax ay doomu aadama lañ li ñu yor machine la te dañuy liggéey ngir daan doole kii si margo bi tey soutien de famille la xam nañ ko bu baax ndax ku ci xam Baba Ndaw xam na liggéeykat la daan doole la xam ki ko mbëkk mënuma laa wax diw la mënuma laa wax kii la wala oto bu ndaw la particulier la matricule bi nag yoruma ko xaw ma ko ndax man ba ma ñëwee sama mbokk laa gis mu tëdd moom laa teewee moom laa doon xool dem nañ commissariat mais bañ demee dañ ne ñu du ngeen dugg kii du ngeen ko gis duñ gis ki mbëkk waa ji papaam moo duggoon si biir mais papaam mu ngi ci biir margo bi ñun xamuñu ndax jox nañ ko këyit wala joxuñu ko këyit ñun liñ man mooy que ni jël suñuy papier dem déposé buñ demee déposé xaar yoon léegi nag yoon moom mooy ki nga xamante ni moom moo ñu fi nekkal fi képp kuy doomu aadama léegi nag moom nañ ko teg ci li nga xamante ni moom la ñuy teg civil bi ñu teg ñu ko muy police muy gendarmerie lu mu mën a doon moom moo ko xam ñun xamuñu lu mu doon mais nag liñ bëgg mooy que ni nañ ko yoonal nag waxuñu ay 3 mois kii ndax bakkan la rey aji dem bi waa kër gaañi ndaw la côté Nioro Porokhane côté yooyu la dëkk fii la nekkoon di liggéey ñun ak moom li ñu boole mooy liggéey moo ñu boole mu bëggal ñi boppam ñu bëggal ko suñu bopp accident yi mu ngi am diggante église Casaville bi ak ñetti guy mooy fi tali bi yàqoo ci jardin xale yi. maa ngi tudd Pape Loum dëkk fii Touba Ndorong di dawal vélo comme ñëpp kii génn àdduna di suñu mbokk ñun ñëpp mais luñ mënta nangu te mosuñu kaa gis si àdduna mooy accident am oto bi xaarul ko saa ñëw ay policiers nekk fa ñëpp nekk fa ñu dal oto bi yóbbu ko ba léegi nanguwuñ ñëw ak oto bi matricule bi lii la nanguwuñ ñëw ak dara jël oto bi dugal ko si biir police ba loolu man ba ma nekkee Sénégal ba léegi ñu taxaw oto am dañ naan bu kenn laal dara waxatuma nag mort accident simple sax duñ nangu mais mort am accident moom ne dafa am mortel oto bi ñu jëlee ko fa avant constat di ñëw avant sapeur pompier di ñëw loolu moo nëkkatal suñu xel te loolu dafa war a leer te loolu bu leeru ñun dawal ko du vélo yi dinañ taxaw ci digg dëll bi marché ko ba ñëpp xam ko loolu moo ñu métti loolu laa moom lu ma ci wax wasalaam mais loolu daal moo ñu métti te loolu moo ñu jaaxal oto boo xamante ne police bi waa ji ne day dem ñu ne ko dooy dem mu woote bërët oto bi dem te ko xaaru constat xaaru sapeur xaaru dara ñu taxaw di bëgg jaar suñ kaw nëkasol ñu duñ ko nangu buñ ci jugul nag ñun dinañ ko fayal suñ bopp te balaa ñu li fayal suñ bopp ñu ngi lancé appel ñëpp jóg ñu fexe lii leer mais bu leeru ñun dinañ jóg doxal ko suñ bopp loolu laa moom lu ma ci wax wasalaam yoon la ñuy sàkku yoon mu nekk yoon parce que ñun fii ku fi mëkk dañ naan la taxawal bu dara yëngu bu la nar a yëgati sax say mbokk dañ naan xaar sapeur ñëw lu toll ne bakkan dem ñu jël oto bi yóbbu ko pour lan dañuy wëy dem ca diwaan bu Ndakaaru ko marche pacifique bi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon amal jëmale ko nag ci mbirub góor jigéen ñi ci biir réew Sénégal ONG Jamra moo ko daal di sumbu askan wi nag topp ca gannaaw ONG boobule taxaw tëkk ne daal nañu criminaliser lu jëm ci wàllu góor jigéen fii ci biir réew Sénégal ndax bu ñu ko deful daal fi ñu ko gis muy dem du baax mukk ca fa bu fa daal di yeggee ba tax na daal ñoom seen kàddu ñu ngi ko doon jukki ca kaw Mame Matar Gueye moom mooy vice président ONG Jamra la ñuy teewlu. Allahu akbar Allahu akbar waa Parcelles Assainies dégguma leen Allahu akbar Allahu akbar waa Ngor Allahu akbar Wakaam Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah yal na yàlla dégg suñu naxar ndax dañu bëgg a obligé loo xam ne suñu borom moo ko njëkk a criminaliser boppam suñu borom nekk fi di dem ay assemblée moo ko criminaliser boppam ci téeram bu tedd bi suratul tawba wax leen suratul tawba suratul naml suratul anfal suratul ankabut
sooratul anbiya yi buñ ko nekkee di ko lim du fi jeex fukki fatwa ak juróom-benn te yëpp suñu borom moo criminalisé ngóor jigéen suñu mbokk waa jàng bi doon wax Seydina Isa Jésus-Christ criminalisé na ngóor jigéen ci Ancien Testament téere bu ñuy wax Lévitique chapitre 18 verset 22 suñu borom nee na coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination comme c'est pas toléré. bon léegi nag am na ñuy wax naan góor jigéen ñi dañ leen bëgg a fitnaal mais ñoom ñoo ñu tooñ est-ce que lii daan na am si suñu jamono yaay yeeg maam yi nit ñëpp a génn di wax seen naxar ñoom ñoo ñuy tooñ mën a tooñ weesuwul te maa ngi jël à témoin seen naataango Cheikh Oumar Ndaw defoon na ci gëstu bu am solo ci journal L'As bàmmeel bu tedd bii Soumbédioune ñu fekk dafa ñetti góor jigéen ñuy tourner film pornographie homosexuelle est-ce que loolu du tooñ mën a tooñ weesuwul guddi gu tedd bu mel ni le 25 décembre 2015 bi ci màggal juddug sang bu tedd bi Seydina Mohamed lobby LGBT yi dem ci école Ibrahima Diouf Kaolack organisé fa 11 mariages homosexuels loolu du tooñ loolu waral nag comme que état nee na du ñu défendre ñun dinañu défendre suñu bopp moo tax nag dinañu wax dañuy fan mën a sàmm seen kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulah. Abdou Karim Gueye Xurum Xaq nag ci ñaxtu boobu lay jëm ca mbirub góor jigéen ñi mu daal di fay jukki ab kàddu di xamle daal ñoom seenu pa taxawaay du ñu dellu gannaaw benn yoon te itam nag dinañ xeex mbirub góor jigéen ñi ba mu dakk ci biir réew Sénégal kàddoom la ñuy teewlu. Sénégal dafa tegu ci loxo seytaane te fi mu toll nii nga taxaw dëggal sa imam yombul nga taxaw dëggal sa diine yombul parce que non seulement soo waxee sa xalaat sax yaa ngi ragal ñu yàq sa der dugg sa ménage tuddal la lu bon wax la lu nekk ba tax na góor yëpp noppi nañu léegi nag nit lu mu doon xeex démb ba tey la wàllu gën a aay tey la Sénégal am góor jigéen bu ñëw di taxawaalu ci dëkk bi te dara fekk ko si ñun li ñuy taxaw fii mooy góor jigéen boobu noonu lii tey àdduna yëpp nañ ko seetaan ñu xam ne ñun keroog manifesté nañ ba ñëpp gis ne góor jigéen waru fee ñëw léegi nag lu jëm ci wàllu criminalisation man foofu rek laay waxee ñu bañ a guddal ndax temps bi jeex na damay nii remercier presse bi di leen remercier bu baax a baax a baax a baax ma wax li tax ma def Walfadjri li ma ko def lu dara lu dul respect bu mu war a am ci presse bi ñëpp mënuñoo toog ci suuf Walfadjri yëg ci kaw ñëpp gis nañ Walfadjri seen position ñëpp gis nañ ko Sénégal position bu ñaaw lañu am ci ils sont pas juste ñëpp gis nañ Walfadjri position bi ñu am loolu moo waroon tax ñu waroon a yem fële ca gannaaw yemuñ ci ñu ñëw yëg ci kaw fii donc ngeen xamul loolu lan la voilà léegi beneen bi mooy ànd sàmm jikko yi laa lancé message dama ni fàttali ni ànd sàmm jikko yi man maa ko créé non à l'homosexualité lañ créé woon 2014 ba tey ñi ngi si 2025 muy ñaata at 11 ans man maa ko créé woon non à l'homosexualité muy dox ba nekk ànd sàmm jikko yi maa ko créé maa koy wax ci télé laa ko waxee ñoom ñëpp man maa leen woowoon mais ni woo dañu taxawoon di xeex ngóor jigéen ñun xeexuñu Macky Sall ñun xeexuñu Ousmane Sonko ay principe la ñuy xeex léegi nag boo gisee xeex bi radical lay fekk ñi nga xam ne ñooy ànd ak ki ñuy jàkkaarloo di ko wax li ñu gëm bu ñu bëggee ne doo ngeen ko fi waxee foofu la ñuy génnee jaas yi loolu kese la maanaam bu ñu nee jaas yi nag mooy jàkkaarloog ñoom mooy wax leen wan leen ni ñun ay góor lañu xajuñ ci poos ñun alxuraan lañ gëm catholique yi fii bible lañ gëm ñun dañoo am suñu gëm-gëm di ko respecté loolu il faut mu leer Sénégal yëpp dañoo war a xam ne góor jigéen muy ànd sàmm jikko yi laay fàttali waat damay wax ma ni ànd sàmm jikko yi imam Babacar Sylla dama ko fonk respecté ko ànd sàmm jikko yi dama leen respecté trop mais tey biñu defee seen déclaration ci rajo bi metti na ma ndax xamul lu tax mu metti ma démb lu tax mu metti ma mooy man démb woo naa leen lu mu gàtt gàtt woo naa leen te balaa ma leen di woo parce que fii laa koy waxee na leer ci wéyalu kàddu Karim Xurum Xaq nag mu ngay daal di addu di wax daal ñoom jamono jëli seenu taxawaay ci lu ñu samp mooy daal juróom-benn weer donc daal la ñu daal di maye ngir daal ñu criminaliser lu jëm ci mbiru góor jigéen ñi fii ci biir réew Sénégal wéyalu kàddoom la ñuy teewlu. dañu am benn groupe WhatsApp bu mag boo xam ni ànd sàmm jikko yi moo si nekk bureau yëpp bureau collectif bi yëpp man maa ngi si exécutif bi yëpp maa ngi si ma ne foofu noonu lépp luy information loo xam day xew muy manifestation muy conférence de presse dama ko dugal foofu ñoom bu ñuy def conférence de presse wala information foofu lañ koy dugal foofu laa koy yëgee kon dugal naa ko depuis presque 5 jours ñoom yëg nañ ni ñun dañuy manifester fi ba pare démb ma woo leen téléphone léegi bu fekkee nag xeexu ngóor jigéen dañ lay woo pour nga ñëw Sénégal mi ngi yàqu Sénégal mi ngi tegu ci loxo seetaan ndax lii xeex la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo mën a ànd xeex ko catholique musulman ñëpp donc ànd sàmm jikko yi laay fàttali bu ñu may kenn mu dugg suñu diggante ndax suñu adversaire du ñun suñu biir suñu adversaire xam nga lan la mooy góor jigéen yi mooy def ko yu bon yi nañu ànd ñu booloo xeexal dëgg te loolu mooy dëgg ñaanuma yàlla di leen attaqué bu ñu yeggee foofu rek mooy seetaani dugg nañ kon nag ñoom tamit cër bi ñu leen jox nañ ñu ko delloo ma koy fàtte imam Babacar Sylla bu baax leen ko wax ñoom ne dama leen respecté oustaz Matar Sarr dama leen cëral cër bi ñu leen jox ñun collectif bi ñoom nañ ñu ko jox ñu ànd xeex wax Macky Sylla na ko yàlla defal jàmm du ñu ay noon xuloowuñu xeexuñu góor jigéen du fi am baat góor jigéen du fi am baat góor jigéen du fi am baat ànd sàmm jikko yi bi ñuy xeex dañoon xeex pour criminaliser góor jigéen xeexuñu woon pour yokk ay daan na leer de parce que waxuñu leen ngeen modifier ay loi de waxuñu leen ngeen modifier ay loi yokk ci ay administrer ay peine non dañu leen dañuy criminaliser l'homosexualité on est radical le Sénégal est radical
si lutte contre l'homosexualité. Alors maintenant kon nañ bëgg a wax ànd sàmm jikko bu ñu daan ci piège politicien yi bu leen kenn tax parce que Ousmane Sonko nit kese la moo jël ay engagement moo fekk ñuy xeex mu yenu xeex bi na yeggali xeex bi na ko yeggali munoo taxaw wax sa wax ñëpp dégg la nga ne su ma amee majorité assemblée nationale damay criminaliser homosexualité ñu toll fii ngeen di xiini xaana di layam bi dellu si waat na donc ñuy wax tous les Sénégalais na ñëpp jóg dañ leen di may ab délai durée 6 mois la ñu leen di may bu ñu ko criminaliser wul buntu pale lañ jëm. ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow teew ca yëkkati fay kaddu ci jéem naka ci xeex mbiru góor jigéen ñi mu daal di naka indi ca leeral ne daal Macky Sall ci nguuram amul kenn koo xamante ne bii da ngay wuyoo borom ñaari tur yooyu lee nga ñemee fësal sa bopp ci réew mi waaye jamono ji tàmbali nañu koo gis kaddu Abdou Mbow la ñuy teewlu. suñu taxawaayu démb mooy suñu taxawaay tey ndax ki ñu jiite woon muy le président Macky Sall dañ koo tooñ yàq deram ci kanamu Obama ci kanamu Trudeau ne moom feek mi ngi nekk président kenn du légaliser góor jigéen. jamonoy président Macky Sall kan moo saña jóge aéroport naan man maa ngi dem di dëkki fenn nekk góor jigéen ñëpp xam ko Ousmane Sonko moom moo doon utiliser population sénégalaise pour yàq deru président Macky Sall politiquer wàllu góor jigéen ñu dégg ko mu ne moom su faloo loi bi muy njëkk a voté mooy loi criminalisant 130 députés lan moo leen ko teree indi mais moom li indi ko université pour tolérer li nga xam ne mooy suñu taxawaay mooy ñëw taxaw ci wetu askan wi suñu taxawaayu dem parce que ñi taxaw fii tey ñoo fi taxawoon démb waa ànd sàmm jikko yi anañu ñoom ñoo doon wax ne dañuy diaboliser le président Macky Sall may waxoon leen ne leen ànd sàmm jikko yi defar jikko yee ko gën tey jii ñi ngi yàq jikko yi te loolu duñu ko seetaan te dinañ taxaw ci wetu population yi pour que li nga xamante ne nii moom mooy dëgg parce que Sénégal dafa am ay cëslaay Sénégal dafa am ay valeur Sénégal dëkku diine la xam nga assemblée nationale dafa am nu muy doxee mais ñi fi nekk dafa am lu ñu dige woon te nit bu fekkee ne Serigne Abdoulaye daf daan wax ne doomu aadama jëfam bu wuuteeg waxam du gor te ñii dañoo waxoon loo xam ne defuñu ko te askan wi ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët te incha allah dinañ taxaw seen wet ba li ñu bëgg ñu mën ko am. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom ñeen fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew dañuy woy dem ca diwaan bu Guinguinéo ak bisub set setal bu am solo ba nga xamante ne bii ñu ngi ko doon amal ca gaar ba setal gaar ba defaraat ko gor garab ya waaye génnee li nga xam ne moom mooy ñax yi fexe itam nag ba defaraat lamp ya ba gaar bi mën a àndaat ak kaaraange ga nga xam ne moom lañ fay daal di séentu set setal googulee nag ñu amal ko ci teewaay préfet bu Guinguinéo ak Alioune Badara Diop. bésub set setal lañ amaloon fi nga xamante ni moo di ci gaar bi nekk ci doon bu Guinguinéo ginnaaw nag teewaay nag service concerné yëpp ak ki nga xam moo di le préfet du département de Guinguinéo mu doonoon nag bés boo xamante ni dañ ci doon jag-jagal li nga xamante ni moo di gaar ferroviaire bi la nag dindi ñax yi gor garab yi waaye nag saytuwaat li nga xam moo ñeel wàllum éclairage public maanaam gën a mën a leeralaat fi nga xamante ni moo di gaar boobule madame Mariam Anne Kouyaté moom la nag mooy préfet bu département bu Guinguinéo. ci opération de grande envergure bu ñu doon doxal tey ci biir gare ferroviaire bu Guinguinéo mais également bëgg aménager fii benn place publique maanaam jardin boo xam ne nit ñi mën nañ fi ñëw ak seen njaboot di doxantu di féexal seen xol gare ferroviaire bi nag li ko waral mooy jamono yi ñu génnee yàggul dara dafa amoon benn soxna bu ñu fi faatoon muy soxna Kumba Daali ñu koy jaale encore muy événement boo xam ne ñun ñëpp metti nañu mu doon daan doole ci marché bi doon di ñibbi këram campement ñu dogaale ko ba bakkanam mujj fa des te ci gare bi la doon. ngir xeex ak li nga xam wàllum insécurité nag ci doon boobu léegi bokk lu jot a tax ñu samp mbir mi ni mel ginnaaw bu ñu sukkandiku nag ci nga xam moo di préfet bu département bi. te gaaru Guinguinéo ku ko gis ëpp na ay at mu ngi nii dawatul bâtiment yi presque ñoo ngi waaj a daanu ñax mi bëri ci biir te bâtiment yooyu Samba Boy si la ñuy làqatu pour ku romb ñu bëgg la agressé wala bëgg nangu li nga yor ñu ne nag comme mbir mi demee na noonu nañu jël suñuy matuwaay provisoirement parce que gare bi société nationale des chemins de fer moom lañ ko dénk moom mooy responsable bi alerté nañ leen nag situation gare bi nu mu mel parce que gare ferroviaire ku ko xam ci Guinguinéo moo doon dundal Guinguinéo parce que économie bi da doon yëngu bu baax ci Guinguinéo mais depuis plusieurs années mu ngi taxaw amatul benn activité bu fa am insécurité bi di fi régné bu baax a baax te looloo am ñu ne nag nañu jël suñuy matuwaay balaa yeneen jéyee di am. muy góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp nag ñëwoon teewe ci ndaje bi ni mel ngir kat soppal xar kanamu gaar bi lii ginnaaw na ñàkkum kaaraange goo xamante ni koy faral ne mekk ci foofu lii tey fan yu gën dong ñu fa gis benn ndaw soo xamante ni dañ fa jël bakkanam lii nag doon na xeex boo xamante ni nag jamono tollu moom ki nga xam moo di préfet département bu Guinguinéo taxaw na ci temm ba tax na nag jag-jagalaata na ñi nga xam moo di gaar boobu lii wante nag door li nga xam moo di place publique boo xamante ni askan Guinguinéo dañ ci mën a gis seen bopp.
faat bakkan gi nga xam ne sa faatoon nañu ko nag jigéen joojulee ca gaar ba tax na it tamit nag ñu daal di fay samp lépp loo xamante ne bii lamp la ngir nag gën a leeral gaar boobule ba itam nag mu ànd ak kaaraange waaye yaatal fa place boo xamante ne bii gone yi dinañ fay mën a di foye askan wi tamit nag dinañ fay mën a dem di féexlu ji bu ñu sukkandikoo ci kàddu Mariam Anne Kouyaté mi préfet bu Guinguinéo Waly Badara Diop moo tax tanay kàddoom. moo tax ñu ne tey dañuy rax gaar bi pour set ba pare jéem fa def éclairage pour nëgandiku en attendant que société nationale des chemins de fer war a jël matuwaay yi mu war a jël rek pour relancer gare ferroviaire bi mais yemuñu ci loolu dañ ne dañu bëgg aménager benn place publique parce que loolu amu fi ci Guinguinéo am nañ fi benn boulevard bu yaatu mais amul ay garab amul ay banc fu nit ñi mën a toog mën a féexlu def fa ay fleur mu rafet ak xale yi fu ñuy fowee parce que xale dafa war a fo te loolu amu fi ñu jël initiative bi nag ñun ñëpp ñu booloo nekk benn muy mairie bi en tout cas chef de service yi ONG yi entreprise yi ak ASC yi ñu booloo ñu ne nañ jëmmal loolu noonu ouvrier yi tamit dañu desuñu ci benn yoon gannaaw ak waa AGEROUTE ak CRBC parce que dañu am liggéey bi ñuy def fii nii ci biir département bi ñu sollicité leen ñu ñëw ak seen engin ak seen xam-xam ñu jàppale ñu pour aménager boulevard bi defar ko bu mu rafet pour population yi. ci wàllu kaaraange bi ni ma ko waxee depuis événement boobu am te même avant loolu sax insécurité bi ñu ngi ko doon déplorer may fàttali ne département Guinguinéo gendarmerie rek lañ fi am déjà population yi ñu ngi ko doon kaas pour un commissariat mais gendarmerie lañ fi amagut bu nekk Guinguinéo bu nekk Fass ak bu nekk Mbos donc couverture bi ñu xam ne lu bëri mu ngi ciy sooxe parce que ressources yi demeewul noonu ba pare moyen logistique yi xam ne FDS la ñuy déployer wu sur le terrain daf fi xaw a sooxe en attendant nag yenn disposition yi xam ne ci kaw lay jóge pour mën a wàcc ñu koy jël ñun jël nañu suñu matuwaay pour que ñu gën a renforcer patrouille yi jour bi comme guddi gi FDS yi actuellement gendarmerie waa escadron d'intervention et de surveillance bu Nioro ñu ngi leen di jàppale ci loolu ñoo ngi def ay rafle guddi bi pour gën a dissuader malfaiteurs yi muy sambabo yi pour ñu gën a dellu gannaaw surtout ak tabaski bi di yegg seen yi incha allah ñu ngi koy xaara parce que nee naa département Guinguinéo 12 communes ñoo ko seet te commune Guinguinéo rek warul jël lépp bàyyi ñi si des c'est vrai que c'est la commune chef-lieu lépp dañ ko fi war a concentrer ci lu ëpp mais monde rural bi aussi ci lañ bokk te foofu aussi ñu ngi jël suñu matukaay pour ñoom aussi ñu sentir ne ci mbir mi la ñu bokk couverture sécurité bi ñu gën koy jaatal bu baax loolu moom lu ñu yàgg xeex la du rek ci man mais même ñi ma jiitu yàgg nañ ko porter à l'attention des autorités xanaa di leen gën a ñaaxaat rek pour wax ne population yi soxla nañ ko c'est légitime du rek ci commissariat de police mais yeneen infrastructure yoo xam ne dina mën a abriter les services de l'État parce que lépp lu ñu soxla ci lu ëpp dañuy dem ba Kaolack di ko fa wute donc jaadu na département Guinguinéo gën a am taxawaay bu baax a baax ci wàllum infrastructure te ñu ngi ciy yaakaar autorités yi bu baax a baax. gannaaw nag ba ñu fàtte ICP Mamadou Samba Diallo ca diwaana bu Arafat Medina Wadène tax nag ba ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram yi faytee nag ci poste de santé yi faytee ci département bi daal di amal nag ndajeek di naqarlu mbir moomu le teg ca di jukki ne li ñu bëgg daal mooy kilifay gersu leen bu baax a baax ndax nag seenub liggéey dafa bëri lool ay jafe-jafe ndax daal ñàkk kaaraange gi nga xam ne ICP yi dañ koy faral di ko dund ci poste de santé yi Ibrahima Ndiaye moom mooy secrétaire général SUTSAS ci district bu Kaolack la ñu teewlu. li waral suñu ndaje bi tey fii nii je pense que ndaje boo xam ne régional la parce que sous session yëpp ñu ngi fi Nioro mu ngi fi Ndofane mu ngi fi Géo mu ngi fi sous session hôpital mu ngi fi donc c'est régional muy daje naqar nag ak daje tiis parce que suñu camarade la ñu fekk ba biir logement de fonction daal di koy faat ci anam yu ñaaw loolu moo ñu fi dajale ñu di ko naqarlu parce que nekkuñ ci benn sécurité te bii dul première fois bi amoon na fi ngaan kenn waxul am na fi Daaru Mbitee yéen kenn waxul donc ñun nag mënuñu di nekk ci poste de santé yi di liggéey te suñu bakkan di nekk ci xottu gerte comme niñ koy waxee te dañoo bëgg loolu dakk ñoo ngi def appel autorité yëpp ñu jóg ci ñu wax ci parce que mënuñuy nekk di servir population bi te ñun suñu sécurité dara baaxu ci dara wóoru ci parce que nekk dem sa biir kër fekk la sa biir njaboot rey la rendi la nu mu gën a ñaawee jël sa alal yóbbu te yow nga nekk di servir population bi loolu lañ bëgg mu dakk te loolu dañoo bëgg autorité yi jóg ci ay simple communiqué doyatuñu dañoo bëgg ñu jóg ci nga xam ne képp ku nekkati ci sa structure de santé di nga fa nekk ci sécurité pour mën a liggéey mën a servir population bi ñun dañu bëgg poste de santé yi ñu def fa sécurité bu doy comme niñ koy defee ci bépp structure publique parce que ñun dañuy nekk foofu te dañuy servir population bi bépp nu ñuy assurer sécurité service public yi war nañ ko mën a assurer poste de santé yi parce que su problème amee nga dégg ñu ne jàpp nañ yóbbu nañ donc ñun suñ ñuy rey tamit yoon la pour que ñun ñu jóg ñu wax te loolu defe naa population bi yëpp xam nañ ko population bi yëpp ànd nañ ci maintenant mesure
conservatoire yi après ñun danañ ci discuter pour que ñun ñëpp ñu àndandoor def ko benn parce que ñu ngi jëm ci distribution milda yi kii ma lay wax ni dem na ba def validation dem na ba def léppam pour servir population pour aar population ci biir këram lañ ko fekk faat ko ci ay anam yoo xam ne anam yu jéggi dayoo la te loolu la ñu bëgg ñun li ñu bëgg mooy loolu dakk bëggatuñ benn mort ci benn poste de santé ñuy agressé di leen faat ak di yóbbu seen alal wala di yóbbu seen leneen dañoo bëgg ñu di ñu protéger comme ni ñuy protéger yeneen service public yi li ñu mën a wax mooy ne ñu ngi lancer appel état bi parce que moo ñu fa teg donc moo war a aar suñu sécurité nu mu def nag ba aar ko moom mooy responsable parce que ñun tey suñu amoon problème duñu wax dañuy jël yóbbu ci biir kaso bi donc suñu toogee ñuy faat suñuy nawle seen biir service dañ koy dénoncer ñun loolu la ñu bëgg maintenant ni état di def ba aar suñu kaaraange loolu moom xam na ko te defe naa ne moom moo ñu gën a xam. jukki xibaar bu wérul ba mu mun a nag indil ay nit jafe-jafe ñu gis ko nag fan yi ci biir réew Sénégal mu fës lool ci xarale yees yi ay doomu nag Nigéria di ko daal di dund ba tax na nag ñoom la ñu cay daal di sàkku daal mooy mbir yooyu lee mu am deltu gannaaw ndax nag ñoom dañoo am ab mbootaay boo xamante ne moo leen ëmb ci biir réew mi ay fan yi ci gannaaw nag ñu daal di gis ñoo xamante ne teg nañu leen loxo dañuy jëfandikoo muus di ko def ay ñam di ko jaay askan wi ñuy xam leen ne daal ñooñu lee bokkuñ ci seen mbootaay boobule Ndeye Fatou Cissé. ñoom ay tailleur lañu. dañu ko def pour dañuy soxla graisse pour boole ak benn galaaj. même rapport police bi loolu la bind. mais jékki-jékki ñu dégg information bi circulé boo xamante ne xamuñu wax bi fan la jógee. désinformation wala joxe xibaar boo xam ne nag ki koy béral dafay xam ne du dëgg ak développement wu xarala yu yees yi réseaux sociaux yeeg nañu koy utiliser waral ba mu jël ay tànk yu jaaxal àdduna nigérien yi nekk Sénégal rawatina ña féete Dakar ne désinformation googee ñoom nag dund nañu ko bés yi nu génn te loolee taqal na seen image ak seen réputation ci ab réew boo xam ne nag ñu ne ñi ngi fi depuis 1900 association bii di ñu ne ñi ngi ko créé en 96. Alaaji Ali Ibrahim mooy président ba. dañu ko créé parce que à l'époque amuñu ambassadeur fii man pratiquement en 92 laa ñëw fekk naa suma nijaay ñoom ñoo nekk fondateur dibiteri Awsa au Sénégal te wa tabarakallahu mosuñu am benn problème mosuñu dégg dara lu ñaaw ci wàllu liggéey bi. seen association bi ëmb kon nigérien yi jaay ndawal file ci Sénégal gannaaw jàpp ñaari nigérien yoo xam ne nag bokkuñu ñu ne ci seen kuréel googee ndax ci beneen activité la ñuy yëngatu fësal kon seen kàddu di wax ne ñoom commerce bu licite la ñuy def. avant tout ñu ay jullit lañu parce que waa lu si ëpp ay taalibe Baay Ñas ñoo nekk fii Awsa yi ñu si gën a bëri lu tax ñu jël devant parce que wax dëgg yàlla jullit moomul ñenn yi loo mën a def xool sa diggante ak yàlla ba pare parce que liggéey bi ci loolu la ñuy liggéey dundal suñu njaboot donc loo mën a def lu bon nga yóbbu ko sa njaboot su bopp nga ko def lépp li nga xamante ni muñ ko lekk duñu ko jaay doomu aadama loolu moom Awsa yi nekk fii yëpp gisuma kenn ku ñu am jort mën na def loolu nit yi nañ daal seen xel su fekkee Awsa yi kase Awsa yi duñu jaay lu bon parce que adduna bi amul solo lu yàgg da nga dem loo def loolu nga war a fekkee. muus naka lañu ko mën a defee ay brochette di li nga xam ne nag nee ñu moo leen jaaxal. yàpp muus wax dëgg yàlla mënu bokk ak yàpp xar wala ak yàpp nag wala ak yàpp ginaar wax dëgg yàlla nit naka la mën a jàpp muus def ko brochette naka information bi yëpp dañuy gis benn muus ci biir benn saako gisuñu ko ci dibiteri gisuñu ko ci magasin su fekkee ne dañu ko gisee ci biir place bi wala ci ko grillage wala feneen wala fu ñu ko defar daa on peut dire mais ci biir sac lañ ko gisee à la police. bu dee ni ay at ci ginnaaw rumeur mbaal yi di fake news la ñu doon wax tey nag ay dëkk yu bare jaarale ko ci ONU di mbootaayu xeet yi li ñu dippee désinformation di joxe xibaar boo xam ne nag du dëgg te jublu ca yàq jëmale ci ay doomi aadama ay organisation ba ci ay secteur la ñuy xeex ndax réalité gi mu doon ak problème de sécurité yi nga xam ne mën na kaa jur. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ca diwaan bu Njaago gàcci naw de kay moor Kër Bakka ba ca diwaan bu Caare séddale sànke yi ci Kaolack nag ñu daal di amal lancement bi ci poste de santé bu Saam lancement bi nag ñu amal ko ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lu jëm nag ci wàllu wér-gi-yaram gi faytee fii ci diwaan bi askanu Kaolack yi tamit nag teewee ko lépp rek ngir ñu jot ca sànke yooyu lee mën a aaru ci sibiro ko Cheikh Tidiane Diagne. Je déclare officiellement lancer la distribution des moustiquaires imprégnés au nom de monsieur le gouverneur de la région de Kaolack.
865 024 moustiquaires la ñu war a séddale fii ci diwaan bu Kaolack lancement bi nag amal nañu ko ci ayu bés bi ñu génn ci poste de santé bu Sam ci teewaayu askanu dëkkub Mbose Kumba jigéen bile ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi ngànk lépp lu jëm ci fànn gi ñu mel la. délégué bu quartier bu Sam daal di wone mbégteem ba noppi nag wax taxawaay bi nga xamante ne ñoom moom la ñu fas yéene am ci liggéey boobee. liggéey bu mu fi def délégué de quartier wax la fu moom mun di dem naa ko fësal wax nañ ko li des mooy accueil population bi ñoom vraiment travail de sensibilisation bi bu war a am yëpp def nañ ko fii nii comme ñoom niñ ko waxee rek patient wax amatul am mooy client te ku nekk xam na ne partout le client yi waa ñoom duggante nag population bi duggante boo xam ne lépp loo war a lu jógee ci kaw war a agsi si ñoom rek population bi ñu ngi siy jox. relayé ko bàggeenu gox yi kenn demul woon ñu des seen njiit Anta Jali jàpp ne nag sànke yi dañu koy séddale naam waaye askan wi seenu pa jëfandikoo day des lool la. ku nekk boo rombee ci mbedd mi gis nga doo dox 100 mètres te gisoo tey jii moustiquaire bu ñu jël lëme sa ko garab ñëpp wax nañ ko te ku nekk xam na ne moustiquaire yi garab taxu koo jóg doomu aadama yi ñoo ko tax a jóg ñun nag engagement la ñu am dinañ engagé wu parce que ñun ñooy dem ba ci biir néeg yi te dinañ waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy soxna yi ndax nag kër yi ginnaaw borom kër yi soxna yi ñoo yore njaboot gi donc ñoom dinañ waxtaan ak ñoom pour que njaboot gi yëpp di tëdd ci moustiquaire mais à temps. kuréel gi takkee acteurs communautaires yi ñoom itamit jox nañu leen kàddu bi ñuy amal lancement bi Cheikh Tidiane Niang seen njiit di xamle ne dinañu amal bu baax a baax yeete gi ana nan la askan wi di def nag ba jotee ci moustiquaire yu ni mel mu ngi ciy dikkaat moom président régional des acteurs communautaires de Kaolack ak barab yi nga xamante ne foofu la ñu war a dem ngir jot seen i sànke. ci poste de santé bi danañ fa joxe ci site yi nga xam ne créé nañ ko danañ ko joxe moo xam ci kër délégué de quartier bi moo xam ci école ba moo xam ci bërëb boo nga xamante ne nii mu ngi ci quartier bi siiw na nit ñi xam ko moo xam ci daara yi moo xam fépp foo nga xamante ne nii rek danañ fa am li ñuy wax accessibilité ba nit ki su bëggee dem jëli sànkeem du déplacé wu du dem quartier waaye ci biir koñam ci biir gox-goxaatam fa lay dem joxe këyit gi ñu ko jot récupérer ay sànkeem. mairie conseil départemental ñoom it amal nañu seen ñaax jëmale ko ci askanu Kaolack li ñu mel nag dafa mel ni tàbbiwul ci nopp tëx ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di population bi ñëwoon nañu ci lim bu takko takku tax na kilifay Kaolack yi jaar ci wax leen nan la ñuy maytoo si buru jaarale ko ci ay yeete ci anam yu fasantikoo. docteur Aïssatou Bari Diouf nag moom mooy directrice régionale de la santé mu ngi ñuy daal di xamal nag lu jëm ci wàllub séddaleb sànke yooyu li waaye xayma bi nga xamante ne bi amal nañu ko ci biir kër yi ba gis na ne askan wi képp ku nekk daal ci biir diwaan bi di nga mën a jotee ci sànke yooyu li kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. bi ñu duggee ci biir kër yi waxtaan nañoo ak borom kër yi gannaaw ba ñu waxtaanee ak ñoom ci li nga xamante ne mooy doon seen tànk muy wàllu xeex sibiru jot nañoo xayma limu nit ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci kër gi ak limu tëddukaay yi nga xam ne moo nekk ci kër yi ci njiitalu ki nga xamante ne moo fi teewal monsieur le gouverneur de la région de Kaolack ci njiitalam ñu teew fi tey donc pour def lancement officiel bi fii ci biir Kaolack gannaaw ba ñu lancé lancement national ba ca Farafeñe nga xamante ne ca Gambie lañ ko defee ndax ma di ko fàttali campagne bi ni ñu koy defee mooy dañ ko synchroniser ak suñu mbokk waa Gambie ndax xam nañ ne Sénégal ak Gambie dañoo am frontière te yoo xamul frontière moom fu day jaar fu nekk lay dem boole suñuy doole pour xeex sibiru pour jëlee ko fi fii ak 2030 jàngoro bi xam ngeen ne dellu woon na ginnaaw bu baax ci at yee passé waaye dañu seetlu ne daaw daal yokk bu jéggi dayoo fii ci biir région de Kaolack mais yokk boobu fi ñu ko gën a nemmeekoo ci biir district gu Kaolack ndax ci 2023 ñi ngi amoon lu toll ci 31 000 cas de paludisme waaye 2024 presque tuuti mu doublé ko am nañ lu toll ci 54 000 cas de paludisme ci biir cas de paludisme yu 2024 yooyu téeméer boo ci jël juróom-ñeent fukk ak benn yëpp ci biir district Kaolack lañ ko nemmee ko dañuy lancé rek askan wi mooy gannaaw bañ leen recensé jox nañ leen ay coupon ya bind nañ ci kañ la ñuy séddale sànke ak fan lañ koy séddale ñu koy tuddee site de distribution liñ leen di ñaan mooy ci biir juróomi fan yi ku ci nekk na nga dem ci site bi nga xamante ne foofu lañ la wax ca date bañ la ko waxee nga dem jël say sànke yu ñu nàndal gannaaw boo ko jëlee tamit da nga koy weer ci ker waxtu wa dellu si ci ëllëg sa bu waxtu wa delloo nga takk sa sànke te di ci tëdd njaboot gi yëpp tëdd ci loolu nag responsabilité borom kër yi la fexe ba seen njaboot yëpp tëdd ci suufu sànke ci guddi gi yëpp mais tamit at bi yëpp ndax yoo léegi amul noor amul nawet dañuy gis yooyu tout le temps te yoo mooy joxe sibiru
docteur Ndella Diakhaté moom moo nekk présidente OMS nag mu ngay jukki kaddu nag ci teewaayam ci lancement campagne yu séddale sànke yooyu li nga xamante ne bii ñu ngi ko doon amal fii ci diwaan bu Kaolack mu daal di jukki kaddu xamal askan wi itam naka solo gi nga xamante ne bii sànke am na ko ci aar leen ci jëm ci jàngorob sibiru kaddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. gouvernement Sénégal dafa lëkkaloo ak partenaire pour fexe moustiquaires yi ñëw ba ci kër yi te balay moustiquaires yi di ñëw ba ci kër yi liggéey bu yàgg la liggéey bi bu ma ko mënee xayma commencé na depuis 2023 ñuy nas di nocci balay moustiquaires yi di egsi dina fekk 2 ans ci gannaaw ñu ngi lijjanti mbir bi dispositif bu mag la xaalis bu takku la ñu def ci moustiquaires yi pour mu egsi si biir kër yi sans compter processus bi nga xam ne buñ ko waree séddale lépp lu nekk liggéey nga xam ne da ngay former acteurs communautaires yi di dugg ci biir kër yi di nemmeeku di def recensement ñoom di distribuer bu loolu weesoo lenn rek la ñuy ñaax population yi mooy ñuy tëdd si moustiquaires yi di ko jëfandikoo message bi leer na te lii ñu ngi koy wax ëpp na fukki at ak juróom ñu tëdd ci moustiquaires yi benn message la bu moustiquaires yi dugg see ci kër yi na ko nit ñi di jëfandikoo amul benn jëfandikoo bu ñu war a def ci moustiquaires yi budul nit yi moo xam da nga ko takk ci sa lal di fa fanaan moo xam da ngay féexlu ci biti nga génn moustiquaire bi nga takk ko sooy dugg nga duggaale ak moustiquaire bi mais foofu rek la ñu waxuñu feneen fu mu mën ci nekk parce que moustiquaire dafa jouer lu rôle bu bare pour wàññi sibiru ci Sénégal kon nag bu ñu toll ba heure bii ñuy wax dañuy éliminer sibiru population yi di tegg seen loxo boo leen xoolee jotaay bii nii jotaay communauté bi la représentant autorité religieuse ak coutumier yi maa ngi leen di nuyu parce que ci nuyoo bi ngeen bokk communauté bi moom mooy tax moo ñuy jàppale ñun ñi nga xamante ne dañuy liggéey kër docteur li ñuy wax pour que ñu mën a éliminer paludisme ñun rek bu ñu toogoon kër docteur di xaar malade yi ñooñu leen di faj duñu mus a éliminer paludisme kon nag yéen ñi fi nekk yëpp yóbbal leen ko su ngeen ñibbee fépp fu ngeen mën a transmettre waxtaan bi ngeen fi dégg moo xam nuñ koy jëfandikoo moo xam nuñ koy toppatoowee ba nga xamante ne moustiquaire bi dina yàgg ak yéen ngeen tasaare ko képp ku am occasion pour def ko tasaare ko kooku loolu mooy contribution ci yoon bu ñu bëgg jëm incha allah pour génn fi sibiru ci Sénégal yëpp. préfet bu diwaan bu Kaolack di Ousseynou Kaba nag ci teewaayam ca lancement boobule mu jukki fay kaddu taxawaayub nguur gi jëmale ko nag ci wàllub sibiru ba nag gis na ne atub 2030 nag kër gu nekk dootul jàmbatati lu jëm ci jàngorob sibiru rawatina fii ci diwaan bu Kaolack kàddoom la ñuy teewlu. donc dinaa ñëw rek ci taxawaayu état bu Sénégal ci mbirum xeexum sibiru bi lu tax jotaay bi am tey fi parce que autorités yi am nañu conscience que tey ji sibiru bi mooy luy sonal suñu population yi moo ngi la ñuy sonal ci dépense su xaalis bi ci wër gi yaram tamit même ci loolu aussi ci jàngum xale yi loolu moo tax état du Sénégal ak partenaires yi yëpp jóg nañu pour dimbale population ak askan wi mooy tey ji indi nañu ay moustiquaires et sax jéego bu rafet bu ci bees luñ ci ànd mooy lu ñuy wax digitalisation ak gratuité aussi moustiquaire bi ci vulnérable bi mooy maanaam mooy xale yi ak jigéen ñi en état de grossesse donc lu ñu ci soxla yaakaar naa depuis bu ñu ko commencé tàmbale ngeen ko mooy la mobilisation communautaire def nañu recensement yi gis nañu ñëpp jóg nañu acteurs yëpp jóg nañu pour jàpp ci liggéey bi valider nañ ko léegi nag ñoo ngi dem ci distribution yi ñoo ngi ñaan ku nekk na ngeen jóg di ñëw récupérer seen moustiquaires yi ngir ñu mun xeex sibiru bi à l'horizon 2030 ñu ne Sénégal amul benn cas de sibiru ou bien même fii même suñu Kaolack fii amuñu benn cas de sibiru fii ci loolu lañ ci tënk ci tuuru gouverneur de la région de Kaolack mooy monsieur Mouhamadou Mokhtar Wade ku ñu fi teewal fii duñu lancer cérémonie le lancement officiel de distribution de moustiquaires imprégnés fii nii ci Kaolack maa ngi leen di remercier. ci wàllum séddale sànke yooyu lay sax nag la ñuy desandi ci arrondissement bu Wack Ngouna ñu defee ko nag ca diwaan bu Saabuya lan moo waral nag ñu tànn diwaan bu Saabuya amalee fa lancement séddale sànke yi le diwaan bu Saabuya nag dafa daal di frontière ak réewub Gambie te ñu daal di gis ne lu jëm ci campagne séddale sànke yi le réewub Sénégal da cee lëkkaloo ak réewub Gambie ak Seydina Aliou Keita. lancement wu séddalem sànke yi bi ñu amaloon sa diwaan Saabuya amaloon nañ ko si anam bu mucc ayib dëkk boobu nag ñu ngi ko tànnoon ngir mën a méngoog programme bi la mu laaj Samba Adolphe Sidibé mooy sous-préfet arrondissement bu Wack Ngouna. waaw liñ fi dajale tey moo nekkoon vraiment ñëw def lancement distribution moustiquaires yi fii ci Saabuya boo xoolee
li nga xam ne moo ñu fi dajale ñi mu soxal mooy région yi wër Gambie donc mën nañu wax région yi nga xam ne dañu am frontière ak Gambie donc ci même logique boobu noonu ñu ne pourquoi pas ñu xool poste de santé bi nga xamante ne moom it am na frontière ak Gambie ñu gis ne Saboya bokk na ci frontière yi nga xam ne effectivement am na frontière ak Gambie te ñoom encore également ñu porté volontaire na ñoom bëgg nañu dalloo xew-xew bëgg kilifa yi nag mooy fexe rek ba kër yi nga xamante ni recensé woon nañu leen ñu fexe ba ñëpp dal di am si sànq yi docteur Ismaïla Ndour nekk centre de santé secondaire bu wàkk mooy ku koy leeral. donc ci validation yi aussi ménage yi ñu recensé woon noonu lañ leen war a valider ku ci nekk say nombre moustiquaire bi nga xamante ne moom nga war a jot li nga xamante ne moom la ñu recensé woon daanaka ñoom ñëpp war nañoo mën a am lu ñu wooyee seen moustiquaire. kilifa gi di Samba Adolphe Sidibé dal dina si borox ndollo rek ngir sàkku si askan wi yëpp ñuy jëfandikoo sànq yi si anam bu mucc ayib. ñaax bi moom mënul weesu benn baat mooy jox nañ leen ay sànke gratuitement mooy nañu fexe njaboot gépp na nelaw ci biir sànke saa su ne bés bu ne en tout cas jamono ju ne nañu fexe bu ñuy nelaw nañu nelaw ci biir moustiquaire imprégné. yëngu-yëngu yooyu jëm si wàllum seddaleem sànq yi ci biir arrondissement bu Wack Ngouna ñu ngi ko war a amal si diirub juróomi fan. ñoo rajo yëpp Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew des ki door ci réew bu RDC Congo wàcc ki nga xam moo di Joseph Kabila moom la jamono toll nag mu ngi contesté bu baax a baax li nga xam moo di décision bi nga xamante ni jot nañ ko amal ci levée lii di immunité parlementaire bi nga xamante jot nañ ko amal nag ginnaaw na ci ëllëg bi nga xam ne mbir mi la jot na am nag ca parlement bu Sénat bi la nag nekk foofu ci réew bu Congo nag moom la nag di Joseph Kabila jot na nag addu ak taskatu xibaar yi ci jafe-jafe bi nga xamante jamono toll mu ngi koy jànkonteel ginnaaw bi nga xamante jot nañ def mbir mi nga xamante jàpp nañu nag ni jaayum dol dong wala sax def loo xamante ni nag jaaduwul loolu dong nag moo ci am moom mi la nag jamono toll mu ngi dànkaf li nga xam moo di gouvernement bi nekk foo ci réew bi RDC Congo nag ginnaaw bi nga xamante ni ñu ko toppee ci wàllub yoon te nag laata ñu def mbir mi ni mel nag faaw dong ñu yëkkati li nga xam moo di mbaaraanu kiraayam ngir kat yoon mun ko wóolu mu jàpp ni nag jamono toll moom jaayum doole dong la ñu nemmeek foofu ci réew bi RDC Congo. xabaar yi bitim réew. addu ci wàllum cinéma dem fa mu ci réew bu Algérie nag wax ci askan bu sëngeem ginnaaw génn àdduna ki nga xam moo di Mohamed Lakhdar Amina moom la doon koo xamante ni nag ku siiwoon loolu la foofu ci réew bu Algérie nag dañu yëngat ci wàllum cinéma doon ab réalisateur ci fàttali ni ci atum 1975 nag jot nañ ko jox li nga xam moo di Palme d'Or foofu ca Cannes moom la bokk ci ñi nga xamante ne bind nañ histoire ci àdduna wërngal këpp ci wàllum cinéma doon ab réalisateur nag koo xamante ni nag ku ñu ràññale woon loolu la doon liggéey bu am solo jamono toll nag moo jot a ñàkk bakkanam fa nga xam moo di ca réew bu Algérie nag mu doon situation boo xam ne jamono toll moom képp koo xam mu ngi yëngatu ci wàllum cinéma waxtu bi léegi yaa ngi sëngeem. xabaar yi bitim réew. ñu dem ca Venezuela wax ci nag arrestation yoo xamante nag jot nañ ko fa nemmeeku ginnaaw nag arrestation boo xamante nag fës lool ci koo xamante nag jege na lool ki nga xam moo di chef d'opposition bi leen nag di woy turu Jean Pablo Ganipa moom la doon ñi nga xamante nag gën nañu ràññee lool ci wàllum opposition bi nekk foofu ci Venezuela doon koo xamante ni jege na lool leader bi leen nag di Maria Corina Machado jot nañ ko teg loxo nag ni ngeen ajuma bi ñu génn nag ginnaaw bi nga xam ne ko doon toppee nag ci wàllub contestation jëm ci élection législative yi nga xamante ni nag ak régional yi nga xamante ni ñu jàppale nag boycott bi nga xamante ni nag ku jege jotoon na ko def loxo moom laal na ci mbir mi ni mel. xabaar yi bitim réew. ñu jeexale xibaar bitim réew soxna Mariam ci réew bu Australie wax ci nag bilan bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku nag ci inondation yu métti yi nga xamante ni nag jotoon na fa am. ginnaaw ci la jotoon nemmeeku lu toll na juróom doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci taw bu métti boo xamante ni jot na am fi nga xam ca Australie ba nag jot a yóbbu askan gi nag ci ab nguuta ndaxte lu tolloon nag juróom fukki junni ci ay doomu aadama yoo xamante ni toll moom ñu ngi nekk ca biir ndox ma doon sax la jot nañ gis nag benn sauvetage boo xamante jamono toll moom kilifa yi nekk foofu jot nañ ko lancé yi ngir kat ñu mën a xool ne si mën a def bu jàppale askan bi nga xam ñu nekk ca ndox ma nag seen lim na toll ci juróom fukki junni bilan bi nga xam moo doppee ci mbir mi ni mel juróom doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la ñam ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukk mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football ci jigéen ñi ak tournoi UFOA A bi am ca Mauritanie Sénégal ginnaaw ñaari ndamam yi ma nga ca demi-finale waaye nag ñetteelu jonganteem dina ko amal digganteem ak Sierra Leone dañuy des ci équipe nationale bi la yoon ci góor ñi Pape Thiaw nag dina fësal
liste bi nga xamante ni ñoo war a janoo ak ñi di waa Irlande ci ab jongante xarito mondial U17 tirage au sort groupe bi amal nañu ko démb. ci groupe A bi Qatar moo fa nekk Italie Afrique du Sud ak Bolivie groupe B Japon Maroc Calédonie Portugal groupe C bi Sénégal moo fa nekk bokk ak Croatie Costa Rica ak ñi di Émirats Arabes Unis groupe G Allemagne Colombie Corée ak Salvador groupe H Brésil Honduras Indonésie ak Zambie groupe I États-Unis Burkina Faso Tadjikistan ak ñi di waa République tchèque football ba léegi bi la yoon sunum réew ak ligue professionnelle bi nag sa ñaar fukkeelu bëccëg bekk juróom door na démb ci ligue 1 bi jamono bu Fatick dafa tëw ak Guédiawaye ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom US Gorée Dakar Sacré-Cœur moo ko daan ñaari bal ci dara AGEL bu Rufisque dafa tëw ak HLM bu Dakar Jaraaf bu Dakar daan Teungueth FC benn bal ci dara AS Pikine daan Casa Sport ñaari bal ci dara Sonacos tëw ak Oslo FA ndam demul ndam dikkul tey Génération Foot mooy laaleeg Linguère ca Lat Dior US Ouakam di laaleeg Walidane ca stade municipal bu Ngor bu dee ci Ligue 2 bi nag Jàmbaar dafa daan Stade Mbour ñetti bal ci benn Cneps Excellence ñàkk ci kanamu Étoile Lusitana benn bal ci dara RS Yoff AS Saloum ku nekk benn bal nga dugal sa morom Ñaamur bu Louga dafa tëw ak Amitié FC ñaar ak ñaar AS Kaffrine daan Duc ñaari bal ci dara SMA ñàkk ci kanamu Thiès FC benn bal ci dara tey ci ngoon NGB ñaari tali mooy laaleeg Cambérène AS Douane di laaleeg AS Bombay bu dee national 1 bi nag ci poule B bi tey Africa Foot mooy laaleeg Bulldozer FC Avenir bu Dakar di laaleeg Ayo Agnam Université bu Saint-Louis di laaleeg AF Darou Salam suba la ñu koy àggali démb amoon na finalu coupe CAF RS Berkane nag moo ko mujj yóbbu ginnaaw bi ñu defee match nul 1 but partout bu ñu dajalee ñaari score yi nag ci ñaari jangante yi aller retour waa RS Berkane ñoo daan ñetti bal ci benn. ñu dem ca Angleterre démb fanweeri bëccëg bekk juróom-ñett seere woon na trop Bournemouth daan Leicester ñaari bal ci dara Fulham ñàkk ci kanamu Man City ñaari bal ci dara Man City dina dem Ligue des Champions Ipswich Town dafa ñàkk ci kanamu West Ham ñetti bal ci benn Liverpool Crystal Palace ku nekk benn bal nga dugal sa morom Man United daan Aston Villa ñaari bal ci dara Newcastle ñàkk ci kanamu Everton benn bal ci dara Nottingham Forest Chelsea moo ko daan benn bal ci dara Arsenal daan Southampton ñaari bal ci benn Brighton daan Tottenham ñeenti bal ci benn Wolverhampton dafa tëw ak Brentford ku nekk benn bal nga dugal sa morom. ñu dem ca Belgique gulet ba ñu ko soseek léegi ca atum 1935 Royal Union Saint-Gilloise bi nga xamante ni Ousseynou Niang doomu Sénégal baa nga fa ñoom nag jëndal li nga xamante ni moom mooy championnat bu réewum Belgique. ca France moom Famara Diédhiou moo sëwee ñi nga xamante ni ñoom ñooy Clermont Foot ba tax na ñoom dañuy desandi ci Ligue 2 bi jeexalee ko ak lamb Baye Ndiaye ak Albourakh Evans daal nañ fësal nag bés bi nga xamante ni ci la face to face diggante Balla Gaye 2 ak kii di Siteu war a amee ci seen combat bi nga xamante ni jàpp nañu ko ci ñaar fukki fan ci weeru sulet dinañu daje nag fukki fan ak ñett ci weeru juin mu ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum benn doomu aadama ñaari doomu aadama ñett ñeent juróom benn ba juróom-ñeenti doomu aadama ñoo faatu ñàkk seen bakkan Allah L'Observateur fa ñoo xamal ne xam taax muñ doon tabax immeuble ñetti étage fa daanu nërmelu seen kaw ñoom juróom-ñeenti ñëpp ñu faatu yëf yaa nga amee ca Touba niki démb Vox Populi na ko fa nga koo wàññi ëpp na juróom-ñeent fukki doomu aadama ñoo ca faatu juróom-ñaar am ca ay gaañu-gaañu ci bëccëg bi ñeenti niiw lañ gisoon waaye guddi gi dem nañ ba génnee fukki niiw préfet bu Ndaam ak directeur bi yor wàllu tabax ci réewum Sénégal fa ñoo ñaawlu ñàkk a respecté bi nga xam ne respecté wuñ ko xanam gi ñu war a tabaxee moo tax immeuble boobu ña ko doon tabax maçon yaag ouvrier yaag tabax ba daanu seen kaw ñu faatu L'Observateur ne sax yëf yi jeex a gudde mën naa am ñu génne yeneen niiw ñeneen ñu faatu ñu nekk ca biir ndax am na yeneen liggéeykat ak benn xale bu jigéen boo xam ne fa doon jaay café Touba ñoom ña nga ca ron tabax ba daanu seen kaw génnee guñ leen yàlla na buñ faatu rek en tout cas démb askanu Touba fa jéyee musiba ba xamee fa ñoo génn mbooloo mu
bëri ànd ak tiitaange ak njàqare ndax yëf yi fa métti lool leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na Mansour Faye goro Macky Sall tey la bésub dëggam yor yéen a kaay ne tey ci altine ji yoon fa ko xoolu te bu demee ñaar rek moo mën a am fay xaalis maanaam joxe caution wala boog fañ koy jàpp tëj ko ca kaso ga mandat de dépôt Vox Populi ne moom Mansour Faye sax fa def accident bu garaaw boo génnee Louga waaye moom Mansour Faye nag dara dalut ko accident ba ma nga ca jàmm ak salaam amul ca sax benn gaañu-gaañu L'Observateur ne su fekkee nag fa bañ a dem wuy ji tey yoon moom Mansour Faye gars yi fañ koy dem jëli de far force doole mbaam li ñuy wax mandat d'amener moom lañ koy dóor mu ñëw wuy si source a na ko waaye bu buy see lu ne mën naa xew de rawatina su fekkee li mu waxoon moom lay def ndax moom fa waxoon ne du joxe xaalis du cautionné ndax Cour des comptes santaane wut ñu ubbi ci ay mbiram enquête yéen kaay bi na ko hé waaye faa bëgg nga def ndànk de Mansour Faye sa daaj ba la mu wax ay 69 milliards yoo xam ne moom 10 milliards rek la gis la des xamul fu mu xaw ñu ne déet waaye daaj bi fa waxoon ne li mu doon fay yëpp ci génnee xaalis pièces yi ko doon justifié Amadou Mansour Faye ci ministère des finances ca loolu daan sukkandiku kon daal tey jii Mansour Faye mën nañ laa bàyyi nga ñibbi sa kër su fekkee caution fa ngaa fay xaalis soo ko deful nag fañ lay tëj kaso de ndax ñi amuñ ay caaxaan de point acti yéene kaay na leen faa leen di xamal nag Mansour Faye tey fay joxe xaalis 2 milliards la fas yéene joxe ngir ñu bañ koo tëj kaso donte moom Mansour Faye ci boppam nag fa bañoon na du joxe caution du joxe xaalis moom Macky Sall yëpp fa ñoo bañoon waaye Marème Faye Sall ci boppam moo fas yéene génnee 2 milliards joxe ko ngir ñu bañ a tëj magam ji moom ak ay nijaayam ñoo ne nañ joxe xaalis rek moo gën ñuy tëj Mansour ba tey yéene kaay bi na am na sax beneen rakk Marème Faye Sall boo xam ne ajjuma bi weesu fañ ko tere na ko doo génn réew mi man ma génn ci loolu dem ca dialogue national bi njiiti réew mi Diomaye Faye xoote fi mu toll nii presque politiciens yëpp parti politique yeeg askanu ñëppay dem wuy ji Vox Populi moo ko wax nee na ñëppay wuy ji wala boog presque ñëppay wuy ji ngeen déggee ci ne ñi nga xam ne du ñu wuy ji naru ñoo bokk bëri wuñ fa ñëw tuuti lool bokk na ca Aïssata Tall Sall fa bañ na du dem Pape Djibril Fall fa bañ na du bokk Macky Sall APR fa ñoo bañ na duñ bokk léegi nag presque ñi des yëpp fa ñuy bokk Vox Populi na kaay faa lañ koy limal Khalifa Sall taxaw Sénégal nee nañ fa ñuy bokk te buñ demee jafe-jafe askanu fañ ko fay yóbbu wax ko point acti yéen a kaay na ko faa la ci yokkal yow Matar Ba bi fi yoroon wàllu sport ci jamono Macky Sall fay bokk Serigne Mansour Sy Djamil fay bokk Abdoulaye Diouf Sarr fay bokk responsable APR yu bëri fa ñuy bokk ale yu Benno Bokk Yaakaar yi doon jàppale Macky fa ñuy bokk wan nañ ginnaaw Macky nee nañ ko boo demuti ñun fa ñuy dem PS fa ñuy bokk ba tax Le Quotidien na Macky Sall ñàkk a bokkam gi moog waa APR yi fañ cee nar a wédde Tribune yéen a kaay ne Bougane Gueye Dany gëm sa bopp ñoom fa ñoo wax ne bala ñoo bokk faawu juróom-ñeenti ponk ñu yokk ko ca waxtaan wa lu ko mooy ñoom duñ dem bokk na ca liggéeykat yi nga xam ne fañ leen a dàq ci société yi réew mi ñu jëlaat leen jafe-jafe koom-koom gi nekk ci réew mi ak askan wi ñàkk jafe-jafe yi xaalis ngóor jigéen ñu def ko crime bàyyi attekat yi nga xam ne fañ leen di digal loi amnistie bi ñu abrogé ko assise nationale yi ci wàllu justice ñu jëfee ko Bougane nee na juróom-ñeenti ponk yii su ngeen ko ci yokkut ci la nga nar a waxtaane man faay bañ du ma ñëw mag waa gëm sa bopp la mu gëm nag moom Cheikh Gueye mi nga xam ne dañu dénk yombal wàllu dialogue bii waxtaanu yaatu la séq ak Le Soleil yéen a kaay leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Atepa fexe na ba dajale Ousmane Sonko ak Amadou Ba ba nekkoon APR Walfadjri yéen a kaay na ay mag ki rak fa ñoo dajoo waat Vox Populi ne lancement livre juróom fukki at yi nga xam ne Pierre Goudiaby Atepa def na ko ci wàllu architecture moom lañ doon màggal mu invité ca Sonko na ko mënuma caa ñàkk ñëw ndax bi nga may gëm di ma jàppale maa ngi ñu àndal ci élection 2019 la woon lu yàgg la kon fay sàmm kóllëre googu léeg si ko yéen a kaay na ko waaye nag yow Sonko fa ñoo gis ci vidéo na nga nuyoo Amadou Ba ngeen nekk di reetaan ak a tooñante mag ak rakk ji xàqataay lu daal fa ñoo jaaxal ba tax fa ñoo sampay laaj ci lu ko waral la waral waa Pastef yi porté plainte Babacar Gaye yóbbu ko ci yoon mooy fa toog ci plateau télé tuumal waa Pastef ne fa ñoo rey fii ay nit yu bari ci jamono ñaxteeg yi ni mel léegi nag Pastef porté ko plainte Madiambal Diagne ne waaye yéen waa Pastef yi faa leen di fàttali discours kaddu yi ngeen fi yëkkati woon 1er juin 2023 ma nga ca tribune yéen a kaay bi di Sud Quotidien moom fa xëy di dénk ak a digal Bassirou Diomaye Faye njiitu réew bu Sénégal na ko réewum France seen daluwaay yi nga xam ne ay militaire France ñoo fa nekkoon xam nga militaire France fi mu toll ñi ngi ñibbi léegi seen base militaire yi bala ko réewum Sénégal a jëfandikoo fañ ko war a xool bu baax settantal ko ndax daraa ci wóorut yéen a ngi fàttaliku daluwaay yi Union africaine ba ca Addis Abeba tubaab bi fañ ci doon def li ñuy wax espionnage ay at yu bari kon ñu nit suñ base militaire yi nañ xool ndax amuñ luñ fa def loo xam ne fay espionné di jël ay xibaar ay appareils yoo xam ne fañ ko fee bàyyi ñuy mën di dégg li Sénégal di wax ak di ko nas fañ ko war a raxas daal ba mu set bala ñu ko jëfandikoo ci gàttal l'évidence yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Kër Matar Suna hab dëkk la bu nekk ci commune bu Ndramé Escale département Nioro Kaolack Ndangaan seen doom dañuy wax Cheikh Mouhamed Touré fa fas yéene dimbale askan wa tabaxal leen poste de santé bu ñuy fajoo ak institut islamique bu ñuy jàngee alquran ak seen diine porte parole bu Medina Baye Cheikh Mahi Cissé moo demoon teg xeer wu njëkk ya kerek bi ñuy amal ziara seen waajur El Hadji Baba Khora Touré Cheikh Mouhamed Touré nag fa xoo état bu Sénégal ñu dimbale askan wa ci wàllu yoon wàllu courant ba ci poste de santé ak institut ba ñu fa war a tabax état bi dugal ci loxoom jàppale askan wa Cheikh Mahi Cissé na ko balaa état Sénégal a ñëw man moom jox naa la fukki tonne ciment ngir jàpp ci liggéey bi loolu lu baax la baaxul nag te am Kaolack Ndangaan mooy docteur ba ñu rayoon ngir sàcc ay xaram gendarmerie bu Kaolack jàpp na ñaar ñoo xam ne fa ñoo njort ne ca ña ray waaja lañ bokk l'observateur moo ñu ko xamal ba tey l'observateur fa ñoo xamal mbir mu garaaw bu ñu wax ne Ama Baldé mbër fa koo def
yow seetal Ama Baldé daal fa xam benn jarbaatam bu ñu wax ne fa agressé jël xalalu jàmbur police yi dem seen kër ngir jàpp ko Ama Baldé ak rakkam Pathé Baldé bañ na leen du ngeen ko fi jàppee jàppante ak police ya ba ko jitoon police ya muy adjudant Diop fañ ko caa gaañ léegi nag jarbaatu Ama Baldé ba muy jiloo ca la doxee daw Ama Baldé tamit fa daw Pathé Baldé tamit fa daw fi mu toll nii takk der yaa ngi leen di wër kenn gisul leen xamuñ fu ñu nekk li ci gën a garaawati mooy takk der fa ñoo fekk ca néeg ba ay cornetu yamba ak ñaari peeru ciseaux l'observateur ak les Échos yéen a kaay ñooñu ko xamal la mu ñu xamal moom réew mi yéen a kaay mooy benn xale bu góor moom rakkam bu jigéen fa ko bojji paaka mu faatu ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca diwaanu Ziguinchor ñu ne déeta waay benn directeur u école ak adjointam fa ñoo faatu diggante Bambey ak Diourbel. mbokk yi li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yi taftal benn xibaar ma feggoo woon ci code sec kenn me ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan ak yàlla mi borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yàlla ñu yàlla may jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.